Faye moom itamit war naa dem wuyu ji ki nga xam ne également moo nekk Moustapha Diop war a dem wuyu ji Ismaïla Madior Fall ak ki nga xam ne moo nekk Sophie Gladima donc mu nekk 5 dossiers ci kanamu haute cour de justice bu ko defee rek Ndeye Astou ñu daal di àddu jëm ci ki nga xam ne moo nekk borom Arc Anta Babacar Ngom moom nag ma ngay xamle ne daal dinay quitté lii di FDR donc Front pour la défense de la démocratie et de la République moom nag Anta ñu ne ko lan moo tax nga daal di jógale fa nga xam ne moo nekk FDR nday nee na moom daal dafa gis ne ca biir FDR googu maanaam xalaat yi méngoowul te mbir yi dafa jaxasoo lool ci xelam de préférence mu daal di quitté fa nga xam ne moo nekk donc FDR waaye terewul mu ngi des ci opposition bi ba tey. Alors Anta Babacar nga mu jógee na FDR. waaw FDR ñoom ñooy ñan sax ñooy ñanati. FDR moo nekk donc kii ci la nekk Amadou Ba ancien ministre gisoon nañ ci également ñoom comment dire donc tur bi laay bañ a prononcé ndax dañu koy tere ci plateau yi donc celui qui habite à Thiès kan la ancien Thierno Alassane Sall. oui Thierno Alassane Sall des na ki dëkk fii Mbour 3 kan la j'oublie le nom waaw nañ avancé lan moom garaawul tey léegi Khalifa Sall moom lañ jëloon teg ko ci bopp président groupe parlementaire APR bi comment est-ce qu'il s'appelle kan la kooku ku dëkk Mbour 3 fii fii ci Mbour 3 Mbour Abdou Mbaw waaw Abdou Mbow xëy vraiment je ne sais pas ce qui m'arrive waaw baax na comme kay Abdou Mbaw ngay fàtte yàlla baax na yàlla nañ yàlla doolu sutura xayri fee ca Kaffrine Anta Babacar Ngom bu arc sa rupture avec le FDR je quitte définitivement le FDR loolu la daal di xamle moom Anta Babacar Ngom mu ngi ci biir donc yaa Khalifa ña nekk bëri na maanaam leen Sall opposant yi rek ñoom ñëpp ña nga fa voilà ñoom ñu ci bëri ña nga fa donc xayri moom Anta Babacar Ngom nee na daal jugee na ca li nga xamante ne rek mooy front boobee nga xamante ne mooy FDR ba nga xamante ne dañ koo jëloon daal di ko njiital teg ca njiit ka nga xamante ne mooy Khalifa Ababacar Sall waa léegi man damay laaj mu jóge FDR ak mu ñàkk jóge FDR ban impact la am d'accord oui question la ban impact la am ban impact la maanaam seen mouvement boobu déjà amul woon solo jëm ci sénégalais yi amul woon solo jëm ci askan bi déjà xamuñu woon lu ci bëri ñu ci bëri xamuñu woon existence wu li nga xamante ne mooy seen front boobu noonu déjà le fait que Anta Babacar Ngom génn ci front boobu man gisuma ci impact gisuma ci benn impact boo xamante ne dina ko ci am wala du ko ci parce que loolu amul sens ñoom ñoo ko créé noonu pour bëgg a rajer tour de famille namante woon teg ko amul benn njëriñ ci Sénégal gisoo ñu jóg fi di xeex ci système sanitaire bi nañu yokk matériel yi jëm ci hôpitaux yi gisoo leen ñu naan système éducatif bi dafa sooxee nañu gën a renforcer li nga xamante ne mooy système bi man dama foogoon ne genre front yooyu bu ñu koy teg but bi moo nekkoon ñu ñëw sensibiliser pas pour opposer wu mais pour sensibiliser pour andi ay réformes maanaam pour andi loo xamante ni tey gouvernement bi en tant que gouvernement jotu ci woon a àgg ñu di ko fàttali ak di ko wax naan kan lii war nga koo def ma yaakaar naa ne loolu moo nekkoon seen objectif mais objectif bi xam nga lan la woon namante woon bëgg a def seen tour de famille toog créer seen tour de famille loolu moo nekkoon seen association boobu léegi Anta Babacar Ngom ca Kaffrine nga ne yow léegi bàyyi nga ñun suñu yoon new si qu'on se dise la vérité ñun suñu yoon new si yaa bokkoon xamuma loolu ngeen waxante woon ba da ngaa bàyyi loolu seen affaire la parce que yéen a ko organisé woon ñoom ñoo ko organisé woon ci seen biir léegi nag dégg naa ko mu ni encore dialogue bi ñoo ngi xool ñun waa ARC ndax dañ cee dem wala duñ ci dem ma ni ko avec ou sans toi dialogue bi dina am benn ñaareel ba boo leen demul dañuy gën a rationaliser temps ba ñetteel ba point yi nga xamante ne mooy 10 points yi nga xamante ne war nañ ko aborder boo leen bëggee ma li ma laaj leen 10 points yi umul xayri ma ñëw ca wala ñëwaatal bien sûr réforme et amélioration du système électoral muy premier point bi donner un contenu statut de l'opposition et de son chef muy deuxième bi débattre de l'inscription automatique sur le fichier dañ cey daal di ñëwaat bu baax réviser le système du parrainage muy quatrième point bi examiner le rôle des autorités en charge des élections et des médias muy cinquième point bi débattre à la place de la justice dans le processus électoral daañu ca ñëw rationaliser le calendrier daañu ca ñëw aussi rationaliser les partis politiques en profondeur daañu ca ñëw bu baax encadrer les finances des partis politiques daañu ca ñëw jàppal ni 10e point bi mooy ñu daal di réviser le code électoral muy 10 points yi nga xamante ne war nañ koo daal di waxtaanee ca la nga xamante ne mooy dialogue bi nekk thème bi système politique dañ ko daal di jox Cheikh Dia ngir rek mu daal di faciliter les choses
chose moom nag nee na dina waxtaan ndax dina dem am du dem comme que yaa ngi laam-laamee Anta bu la neexee toogal gis nga man Anta Babacar Khayri dama xamul man gauche laay qualifier Anta wala droite laay qualifier Anta parce que gis nga Anta dafa am loo xamante ni dafa charme boo xamante ni daf ko waroon a exploiter te defu ko gis nga gannaaw ba ñu gëjee gis suñu yaay yi nga xamante ni ñoom ñoo fi doon déposé nekk comme nekk bëgg a nekk présidente fii ci Sénégal dañ daan gis ni ñoom dafa am loo xamante ni tey wóolewuñ ko woon jigéen ñi parce que dafa tolloon benn moment boo xamante ne dañ doon wax ne jigéen amul poids bi pour mun a yor réew mais dañoo nekk ci moment boo xamante ne dañ naan jigéen jox nañ ko confiance parce que jigéen lépp lu mu jiite loolu dafay dox mais lépp lu mu jiite loolu dafay baax ci jamono jooju la Anta Babacar Ngom tombeel waroon ko exploiter maanaam jigéen buy wuti moo gën a mën a am ko góor buy wuti loolu noonu mu am mu waroon ko exploiter xam ne moom moo fii seul jigéen boo xamante ne dafa waroon a taxaw dëggal boppam jàppale jigéen ñi mais jàppale askanam parce que góor buy ut ak jigéen buy wut gis dama lay jox exemple jigéen mooy njëkk am foofu ko góor buy ut léegi nag loolu la waroon a exploiter mais dafa yàqal boppam Anta dafa damm carrière am naka la dammee carrière am ba mu demee ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu lu ko jiitu sax mooy ba mu demee ànd ak Macky parce que ñëpp dañ doon wax naan Anta Babacar Ngom papaam jege na Macky Sall suuf ya ca Ndingler tey ba Diomaye doon xeex laataa moo nekk président suuf yooyu noonu pour ñoom ñu accéder ci il va falloir que aide mag ñoom gouvernement Macky Sall ñoom jàpp ci daanaka ñoo leen doolee loon donc ñëpp ci la ñu amee woon maanaam ci la ñu waxee woon ni Anta Babacar Ngom waru woon a dugg ci champ boobu waru woon a dugg ci champ wu bokk ci luy nduroog li nga xamante ne mooy wàllu Macky Sall wala jege leen wala lu ni mel parce que gis nga nguur bi daanu boo amee seetlu tuuti waroo ànd ak ñoom parce que buy daanu dalee daane laaleen waroon na taxawee position boo xamante ne day doxal mouvement am mooy arc boobu noonu doxal parti boobu mu de arc bañ a dugg ci benn liste jàmbur demal ak boppam am conviction détermination boo xamante ni tey day dem wan sénégalais yi loo xamante ne Oumou Khayri waroon na dépassé fii parce que jigéen la war a am lu bëri loo xam ne daf ko waroon a exploiter mais xawma heureusement xawma malheureusement Anta Babacar Ngom xamul fu muy taxaw munoo wax ne Anta Babacar Ngom fii la far munoo wax Anta Babacar Ngom fee la far ba mu nekkee Sàmm Sa Kàddu ci élection législative yi li ko yóbbu mu nekk député mooy lan parce que jigéen la pour war na chance bi day ñëwaat parce que dañuy respecté góor jigéen moo ci topp loolu moo ko dugal voilà donc parité bi moo ko dugal assemblée nationale léegi yow ba nga demee ñun la ci ban fan ngay bokk nga ne man bokkuma fenn faraluma kenn yow nga waroon a jël ay position yoo xamante ne sénégalais yi dañuy retourné waat bëgg la gannaaw ba nga bokkee ci Sàmm Sa Kàddu bi nga xamante ne ay saaga lañ fi nekkee woon mais Anta Babacar temps mu ñëw dëggal boppam sans mu ñëw wane moom la ka mu doon Anta Babacar dafa ñëw di wax waxi dof ca assemblée nationale ba ñu ñëw voté loi interprétative bi nga xamante ne suñu doomu réew yi ci lañ leen fàttee woon Macky Sall def loi d'amnistie couvrir leen ñoom ñëpp nit ñi taxaw ni lii dafa war a mën a leer bu nekkee ni waa Pastef la ñu jël seen ay responsabilité bu nekkee waa APR la ñu jël seen responsabilité Anta Babacar Ngom ca moment boobu Anta Babacar Ngom ñëw naan ma je veux savoir qui a tué Babacar Ngom waaye Anta Babacar Ngom loolu lañ doon bëgg a xam Anta Babacar kaay voté mu ni voté man ci laa génnee woon ci moom Anta Babacar xamoo foo koy qualifié xamoo foo yóbbu Anta Babacar Ngom Anta Babacar Ngom day ñëw wax waxi nit ba mu yàgg mu rax ca leneen lu ca bokk. mais est-ce que amul lu mu bëgg en matière xamul lu mu bëgg man je me suis dit que ne Anta xamul lu mu bëgg ba tey jii xamul lu mu bëgg amaana nag ba mu demee ca Kaffrine xëy na toog na replier wu sur soi au-delà de soi pour xoolaat ban voie la war a mën a jël mais Anta Babacar warul woon a bokk Pastef mais waroon naa jege Pastef man nee naa warul woon a ñëw dugg Pastef mais waroon a def de telle sorte que du réeroo ak waa Pastef mais loolu nag pour ko def ko il faut nga ànd ak bii nekk rek prononcé buñ la woowee assemblée nationale nga mepp sa robe bu mel ni ku nekk ci dessin animé Blanche Neige dem prononcé jigéen ñee ma yónni ci jigéen ñi woo yónni wuñ la loolu du politique gis nga politique gu réegi dafa am leneen mooy débat di dee ñëwal teg incarné te yow kese yaa fi nekk jigéen am na noo doon def am na noo doon man la da ngay gagner confiance su sénégalais yi en tout cas am na éloquence su imposer li nga xam ne moom la bëgg mais ci yan idée ci yan base la koy daal di teg ndax bu ñu fàttalikoo tuuti FDR bi yàggul dara bi nga xamee ne ci lañ ko daal di teg donc ñu gis ci ñi nga xam ne bu njëkk ñi nekkoon ci pouvoir bi ak ñi nekkoon ci opposition bi comme le cas donc ay Thierno Alassane Sall ñoom ñëpp dañ leen doon gis mais sénégalais yu bëri ñu ngi doon àddunaan front bi du dem fenn. ma ne front bi ndax du loolu moo commencé feeñ actuellement. ma ne front bi du front mënuma bàyyi ak ay front. non mais front la tudd quand même. front bi lan lañ fi def bañ toogee bañ créé seen front ba léegi. en tout cas je ne sais pas mais front lañ ko tudd. léegi ñoom lan lañ def. front bi lan moo nekkoon objectif yi xam nga nit booy teg dara projet. di nga ne man sama projet lii mooy objectif lan moo nekkoon objectif projet. seen projet boobu lan moo nekkoon seen objectif kenn xamu ko. nee naa la tour de famille la woon yu namante
toog ba mu yàgg ñu daje teg seen front jiital ci Khalifa Ababacar Sall. Anta Babacar Ngom waroon na nekk nit boo xamante ne laa la wax du dugg ci yooyu yëpp. day demal boppam parce que jigéen la te jigéen buy wut moo gën a neex a am ko góor buy wut. waroon na andi beneen touche boo xamante ne touche personnelle am la. ci assemblée nationale bokk na ci personnes yi nga xamante ne bokkuñu ci benn parti moo waroon a taxawal dëgg. nee naa la Anta Babacar Ngom mënut a bokk mënoon naa bañ a bokk Pastef mais mënoon na jege Pastef comment parce que Pastef li ñu fi toogee mooy lan. dëgg li ñu fi toogee mooy jege seen askan moom waroon naa mën a bañ a bokk foofu mais jege askanam te du réeroo ak ñi loolu moo nekkoon stratégie bu mu waroon teg. mais fi ñu tollu témbee peut-être loolu moo nekk ci xelam pour mu defaruwaat mais Anta Babacar Ngom fa ma ko meree dëgg mooy ba ñu taxawee pour voter li nga xamante ne mooy loi interprétative bi keroog le 2 avril ci assemblée nationale pour ñu mën a xam ñan ñoo faat suñu doomu réew pour ñu mën a xam ñan ñoo emprisonné suñu doomu réew pour ñu mën a xam ñan ñoo torturé suñu doomu réew mu taxaw naan ñu man ci boppam damaa bëgg a xam kan moo rey Ndiaga Diouf kan moo rey Fatou Ndiaye kan moo rey Fat Abdou kan moo rey kii ak kii ak kii ñun la waa léegi kay voté pour ñu xam ko nga ne maa lànk voté wu ma man boobu ci laa pare ci Anta Babacar Ngom peut-être nag dina dabuwaat parce que jigéen la. jigéen la est-ce que tu trouves que ne elle a bien fait daal di quitter li nga xam ne xëy yaa may bàyyi front bi yow. yow yaa ma nar a bàyyi front mais attends mënuma bàyyi front parce que. front est-ce que sénégalais yi xam nañ front bi. oui peut-être que ñu bëri xamuñu existence am aussi fort possible. lu mën a nekk la loo xam ne kenn xamul existence bi loo xamante ne kenn xamul front lu mu doon. amuñu benn pas bu ñu teg. pour la démocratie lu dul toog ba mu yàgg mu neex leen ñu teg seen front. pour la défense de la démocratie lañ wax. et de la défendre démocratie réew mi. xeex démocratie bi kay mooy ñu toog li Macky Sall na dellu si waat ci réew mi xeex démocratie mënut a weesu ñuy voté pour xam ñan ñoo fat suñu doomu réew nga lànk ni voté woo. xeex démocratie mënut a weesu umul xëy de ngay def chaque week-end nga dugg ci secteur bi boo duggee ci secteur bi tey bu subaa nga dugg ci beneen secteur bi nga xam lan mooy seen i jafe-jafe. pour ñëw indi ko ci place publique bi. loolu moo waroon na nekk objectif bi waaye yow front boo xam ne sénégalais yi xamuñu ko xamaanuñu ko Anta Babacar nga dem démb ca Kaffrine naa ñu bàyyi naa waaw ba bàyyee ñun kër yëguñu ko sax front bi ci boppam dama ko fàtte woon wax dëgg yàlla ba ma toogee woon fii jox la information ci ñi teg nañ benn front Khalifa Ababacar Sall lañ teg ci kanam man ca laa fàtte woon lu jëm ca front ba day mel ni seen hôtel bañ fi tegoon rek amul benn sens maanaam ay morne lay doon dañu judd rek dee parce que amul base la ñuy def gëmuñu ko dañoo dajaloo woon pour dajaloo amuñu ambition mu ngi noonu en tout cas nee na moom maanaam seeni xalaat ñoo àndul te méngoowul loolee waral moom mu préféré rek daal di génn musa méngoo seen xalaat bi ñu musa méngoo du musa méngoo méngoo moom dootu ci amati comme que moom génn na bu ko defee rek ndey ca dialogue ba sax la ñuy daal di desandi ndax Thierno Alassane Sall ginnaaw bi mu xamlee ne moom du dem ci dialogue ba waa APR itam nee nañ ñoom duñ dem ci dialogue ba waaye Amadou Ba donc ancien premier ministre nee na moom dina dem ak bon nombre de figures yoo xam ne gëj nañ leen a dégg ci wàllum politique bi donc ndey ñu waajal dialogue bi waaye waa APR ak Thierno moom déjà moom il avait averti que ne moom du dem. waaw Thierno mënut a dem moom déjà laataa moo xam la ñuy waxtaane ci dialogue ba nee na demul laataa ñoo joxe 10 points yi moom nee na demul laataa ñoo joxe thème bi nee na moom demul kon kooku moom mënuma koo qualifier kon ku bokk Sénégal kannaaw moom demee France 24 dem fa dafa boole lam fa boole amul benn sens gisoo si benn résultat gisoo leen lu mu la fajal léegi ki nga xamante ne mooy Amadou Ba moom xam nga ni moom amul benn problème moom amul benn problème de am problème benn kese la am problème muy rapport kese la am mais Amadou Ba amul benn problème lu ko waaye waxal waxul génnul di sonal gouvernement bi génnul di xaste génnul naan leen liggéeyoo leen moom yoonam new si nee na daal nañ leen bàyyi jox leen temps ñu liggéey nañ leen may temps ñu liggéey dégg nga ko dégg mu wax depuis ca tabaski ba mu génnee ñu ni ko looy wax mu ni bàyyi nañ leen ñu liggéey jox nañ leen temps pour ñu liggéey am nag je sais pas